samay mbokk bu ñépp di sababloo nekk jàngalekatu mbooloo mi xam ne nun jàngalekat yi àtte bi ñuy jaar mooy gën a diis ndaxte ñun ñépp sikk nañu ci fànn yu bari ku sikkul ci kàddoom ku mat nga te mën a noot sa yaram wépp noonu ku laab fas ngir mu déggal la noot nga jëmmam jépp te gaal yi it yu réy lañu te ngelaw lu am doole di leen jiñax waaye dawalkat bi weñ gu tuuti la leen di jëmee fu ko neex ci noonu làmmiñ cër su tuuti la waaye day bàkkoo jëf yu réy seet leen ni ferñeent ci tuute te mën a lakk àll bu yaatu noonu it làmmiñ safara la di bon bonu àddina ci biir cër yi tey musibaal jëmm jépp jum la bu seytaane taal muy lakk àddina nit mën naa noot xeeti rab yépp rabi àll yi picc yi raam ak yi ci géej gi noot na lépp waaye làmmiñ kenn mënu koo noot musiba la mu dul dal mukk fees dell ak dangar juy rey làmmiñ lañu sante boroom bi di sunu baay ba noppi mooloo ko nit ñi yàlla sàkk ci meloom gémmiñ gi sante mooy mooloo yéen samay mbokk loolu warula am ndax ndox mu lewet ak mu wex dinañu balandoo ci genn mbënn samay mbokk ndax mës ngeen a gis garabu figg gu meññ olive walla garabu reseñ gu meññ ay figg mukk mbëndu xorom mënta nàcc mukk ndox mu neex ana ku neex xel ci yéen ana kuy boroom xam-xam na ko wone ci jëfam ak dundam gu sell te feeñal xelam ci jikkoom ju lewet waaye ku am ci sa xol farlu gu laloo wextan ak wut aw tur bul bàkku di weddi dëgg xel moomu jógewul ci kaw jëfu àddina la di jikkooy nit kese te jóge ci seytaane ndaxte fu wextan ak wut aw tur dugg indi fa xëccoo ak bépp ñaawteef waaye xel mi jóge ci kaw daa sell ba noppi ànd ak jàmm te lewet nooy fees dell ak yërmande ak jëf yu rafet àndul ak genn parlaqu amul genn nafeq te nitu jàmm dina bey toolu jàmm góob njub